asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen wax ne démb maa ngi jégalu si ñàkk dogal vidéo bi ma def ndaxte am na ñu ma woo sax di ma laaj ndax jàmm la jàmm ak salaam la rek boo leen gisee dogal ma vidéo rek benn ñu jàpp lu ñu nekk si leneen ndaxte dama leen wax toujours ne leen lii du métier nekku suñu métier duñu ay sëriñ itam ndaxte dañoo ne si yenn activités yoo xam ne dañ siy nekk parfois bu ñu sonnee nag dañuy xaw a kaaw ba duñ def yenn vidéo yi. mais ñu ngi siy jégalu ak appel yi ma jotoo am tey yëpp ñu may laaj ndax jàmm la alhamdulilah ñuy sant bu baax yi téye rek la moo ñu tënkoon waaye tey nag dama fas yéene indi leen benn secret bu baax surtout bu ngeen gisee ma leen jox secret no bi maanaam dafa nekk loo xam ne toujours rek laaj yooyu lay jot message yi appel yi toujours rek wax yooyu lay boo leen gisee sax secret yi may joxe nombre de vues yi si no bi lay gën a bëri kon nit ñi loolu moo leen itteel te nit ñi ñoo tax tey ñun ñu nekk fi yéen suñ condition d'existence waaw moo tax nag tey sax dama fas yéene def benn entre parenthèse si mbir mi ngeen gis ndaxte lii lu ko tax a jug nag mooy jëkkër yi ak jabar yi ñi nga xam ne dañoo nekk si sëy na leer ñu nekk si sëy bu ngeen gisee lii ay tur rawxaan la nga am jabar ju dëgër bopp wala nga am jëkkër ju dëgër bopp nga am jabar joo xam ne respecté wu la wala nga am jëkkër joo xam ne respecté wu la boo xam si day wër di njaaloo wala di wër di def na ko su dul noonu moo xam muy góor gi moo xam muy jigéen gi lii nii ki nga xam ne mooy góor gi wala ki nga xam ne mooy jigéen gi da koy raxasee awraam bu ko raxasee awraam moom incha allahu rabbi parce que fii turu ku góor ki wala turu ku jigéen ki lañ siy dugal secret bi nag nekkul lu ñuy jàngale ñëpp di ko dégg ndaxte dafa yéeme waaye nag lu ñuy liggéeyal nit la comme bu fekkee ne nit ki soxla na ko comme li mu leen wax dafa am yoo xam ne dañuy waxante dëgg mënuma leen koo jox dama leen koy junj rek pour ñi ko soxla ñu déggante ma xool naka laay dimbalante ak ñoom ndaxte ñu bëri xam ne ne man boo ma woowee tam am na si yu bëri du ma la ko jox du ma ko defal n'importe qui du ma ko jox n'importe qui kon na leer ki ko soxla na ma contacter surtout ñu nekk si sëy yi naqadi yi sëy yi métti wala nga am sa jëkkër sa jabar gis ne day dafa xaw a dëgër bopp wala sëy bu mu war a sëy ak yow daal sëywu ko kaa yooyu laay wax tey secret bi ma tax a jóg tey mi ngi nii muy secret bi nga xam ne mooy wana marik buñ mu war a ànd ak nen bi si nenu ginaaru olof nag lay àndal secret bi naa leen ko expliquer mu leer da ngeen ut nenu ginaaru olof nen boo xamante ni ginaaru olof moo ko nen waxuma nen yi nga xamante ni dañ koy kii si marché yi wala si boutique yi waxuma yooyu waaw nenu ginaaru olof laa wax léegi su ko defee da ngay ut sa benn këyit surtout pep blanc yi mooy këyit oyof yi nga bind bu ngeen defee kon bisimilah rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa sallim da ngeen di bind wana maariq mooy waaw nuun miim alif ra qaaf soo ko bindee da nga ko bind si pep blanc gis nga fi ñu def ismu wa ismu ha fi ñu def ismu mooy si kaw bind fa sa tur ak sa turu yaay turu ki nga bëgg ak turu yaayam nga tëjee ko allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim fa yakun amin nga lem ko ba mu nekk téere nga dugal ko si biir nen boobu da ngay bënn nen bi si cat bi gis nga si kaw nen bi ngay bënn si cat bi dugal si téere bi nee naa leen téere bi nag da nga ko bind si pep blanc mooy kayit yi oyof yooyu mooy gën boo ko si bindee nag da nga ko dugal si biir nen bi nga ut kayitu sondel fexe noo ko fattee ak sondel bi soo paree nag da ngay jël nen boobu nga dem si armel nga liñ koy suul lii si armel la war a dem waaw si armel nga suul ko fa jeex na loolu la parfois nag am ñoo xam dañ naan voilà lii nii mooy pep blanc kayit bii lañ koy bind mooy kayit bi oyof bi si kayit bi lañ ko war a bind gis ngeen moom day neexal lem après am na ñoo xam dañ naan def naa gis naa ñii ne gisuñ xam nga alxuraan du ko nekk koy bind alxuraan dafa am ay ni ñu koy bindee gis nga bindee ni mu setee te rafet ki koy bind itam dafa war a xam ni muy bindee xam araf yi ni mu ko war a bindee ba pare itam nit ki koy bind am ijaaba du nu la neex da ngay tëb rek def naan gisuma nangam kon nag bàyyi leen ko xel alxuraan du lu ñuy fooyee lii laa ne indiloon ñu ngi yem fii di leen jox di daje ba suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.